ngeen jëf mbokk yi ñu ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax teewaat fii tey mbokk yi Guédiawaye seet si ki nga xam te ne mbokk yi mooy 5 tonnes parce que nag lu waaye mën a dégg xam ne démb fële ca Bantamba fa la ñu invité woon Balla Gaye Sa Thiès ñëw fa coowul Guédiawaye lii nga xamante ni gars yëpp doon nañ ñaan jàmm yàlla dogal ni ñoom ñaar jot nañoo juboo démb waaye nag coow li 5 tonnes la parce que nag lu ci waaye mën a dégg am na ay kàddu yoo xam te ne yëkkati woon na ko bi coow li amee ñu ci bàyyi rafetlu wuñ ko woon ñu ci bàyyi ne woon 5 tonnes bu coow li amee grâce à moom la tey nag ñu seet si ko ma bàyyi ko mu nuyoo rek ñu doog a dugg ci waxtaan bi 5 maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Ousseyn di wax ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997 6e mois 3e jour hôpital Ndamatou 23h30 c'est si faire représenté woo loolu bëggee àdduna di bëggee Guédiawaye di bëggee Cheikh Adama Sène jàmbaari Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarimu Axla vraiment xam nekk nit ku baax nekk nit ku nekk jàmbaar ku nekk Guédiawaye ko xam Cheikh Abdou Karim moo ko dénk ndaw ñi vraiment xam nga nekk sëriñu jamono di wax ndaw ñi si ñu yokk seen jaamu yàlla xam nga di jàng alxuraan di jàng xasida wax ñu fonk seen ñaari waajur quoi vraiment nekk suma sëriñ nekk suma xarit daaw sama ndog yi vraiment moom may nag xam nga ram tamit mu war a defaat dama teraanga ak yeneen business yoo xamante ni mooy loolu daal Cheikh Adama Sène ñu ngi koy ziar bu baax di ko jox waa ci waay mi yàlla yàggal ko yàlla wéral ko ñaari ko fan yi koor laa ko def incha allah mais démb gis nañ ñu invité Balla Gaye mu ñëw fa toog waxtaan bi amoon solo seetaan nga émission bi. waaw seetaan naa ko moom seetaan naa ko vraiment comme ñëpp mais leen rek laa ci rafetluwul quoi vraiment mooy tey plateau bi waruñ ko foon a defee quoi waruñ ko foon a defee pour man tamit foofu na Aziz am na fa pas de responsabilité ndax Aziz bu dul dara gars yi jox nañ ko boppu comprendre te moom même lu mu nekk nag xale nekk na kilifa quoi waaw nekk na kilifa kon tey loolu nekkutoon foofu daal vraiment nekku foofu daal. mais Balla Gaye la ñu invité dañoo def surprise. boo Sa Thiès mais surprise bi du foofu sawaay du foofu ñooñu amu ci benn avantage seen intérêt mooy am nañ ci vie nit ñi seetaan nañ ci mais loolu bu doon tey exemple nañu ma baal ci wax ji ñu jàpp ne damay soxor wala dara du ko mën ñu am vie intéressé ma dara Père Bécaye soo woon Balla Gaye ak Sa Thiès mën na leen jubale sans média waaw loolu tamit nañ ci bàyyi xel mais bu ñu soxla saari léegi ni day juyoo rek loolu mooy lan léegi daal lu xew rek ci ba internet lañ koy kii loolu moom rafetlu ma ko moom am na loo xam boo ko defee doo ci am yàlla boog pour te dire vrai mais image yu démb yi ñu ci bàyyi dañ cee kontaan parce que dafa rafet. non loolu d'accord juba gi moom la ñëpp di sàkk moom la ñu doon ñaan man mii di waxee moom a gënal comprendre ma mais dama ne la nekkutoon foofu ci plateau bi laa la wax bu ñu waxante dëgg du nekk foon quoi vraiment bu ñu waxante dëgg man de bu doon mën a dama par personne du ma juboo foofu na ci plateau bi bu doon mën a barke yow lañu woo doon la jubóo wallaay lancim du ma juboo lu rafet la nag c'est nag ñëpp man kontaan naa seen jubóo gi di wax yàlla jubóole ndax ñoo bokk nday ak baay man awma ci benn problème musuma wax ci Sa Thiès lu ñaaw ci Balla Gaye musuma ko wax lu ñaaw ci Balla Gaye problème bi ñu am mooy ñi leen di fréquenté faaw ñu leen di freiné di leen bañ a yaatal ci seen biir loolu mooy fula Ousseyn barke alxuraan man doo mës a ñëw di ma yàq ci Fatma wala Fatma di ñëw di ma yàq see man gëwuma loolu xam lu ma gëm kenn ko ne su ma tooyoo li ma war a wax yow laay wax ak yow li ma war a dundee ma dund ko comprendre mais nag loolu ñu ngi leen ci remercier ma wax la ko danañ leen jubóole waat de li ma gis nii jubóo amagut 100%. li xew démb ak li ñu waxante ku ci nekk kontaan seen yaay dugg nga ne jubóo amul. non amagul dafa am loo xam du milieu am nañ famille ami nijaay ami papa am lépp dañ ci am pas de responsabilité wallaay la nga si Père Bécaye nag ses bi mu def rafet na comme ñëpp ñu ngi koy rafetlu aw ma ak moom benn problème mais dama ne la nekkutoon ci lieu boobu noonu quoi dafa nekkutoon wallaay la nga si même Balla Gaye boo ko xool xam ne dafa ko déranger sax wallaay la nga si soo xamee ni dëgg da nga xam ne li ñu def noonu daf ko déranger. dafa gêné wu. dafa gêné wu kay dafa gêné wu ndax xam ne problème bi xuloo bu amee bu ñu leen di jubale kenn ko da ngaa war a wax lu nekk sa xol à 100% mais après xam na loo xam bu amee rek da nga xam ne mooy loolu quoi wax te lii day nekk jubóo boo xam ne mën na nekk mais complexe da ciy daw for force dama ne la ma waxoon bu njëkk laay wax Aziz Ndiaye bu bëggoon a jubale Balla Gaye ak Sa Thiès kenn du ko yëg. kon da nga jël faute bi def ko Aziz Ndiaye. moom laa ko jox waaw ndax moom mu am pas de responsabilité ndax moom yàlla ju ndaw la am na weccet xontu la kii jógee gëm na ko Sa Thiès bu dul dara mën naa bañ am complexe mais dina ko jox cër. kon tey mënoon na ko def sans si sutura dañuy jékki rek gis affaire yi gars yi di ànd kenn du comprendre ndax man boo dee xool tey man xulóo bi yàgg naa ko yëg man maa ci mës a taxaw souligné ji mooy combat am ma seen Sa Thiès ba mel ne Sa Thiès amul jàppale am taxi la wàcc affaire yooyu loolu d'accord amul problème. xam nga mais dama ne la jubóole bi yàlla xam ne man ànduma ci fi loolu bi nga koy def loo ci jublu woon parce que yaa ne Balla Gaye jàppale wu Sa Thiès bu ko jàppale woon bu dem signature dina ko jox otoom Sa Thiès woo jël taxi lan nga ci jublu woon waaw fi ma si jublu mooy dara Balla Gaye moom oto bu ko neex bañ a jox Sa Thiès oto loolu ça n'est pas moom alalam la man damaa bokk nit ndey ak baay su ma bëggul ma dugg sama kër du fa dugg loolu kenn ko ne ak sa accessoire sa diggante sa frère mais fi ma ko doon waxee mooy rek mooy Sa Thiès dafa ñàkk ay jàppale xam nga même moom mi nag dafa war di kii génn di kii daal xam nga di yëngal bu baax a baax xam nga foofu laa ko waxee woon mooy tey Balla Gaye de wuru fe nekk Sa Thiès am ay
ay difficulté ku ci mel ni Aziz Ndiaye tamit noonu ndax Sa Thiès mi préparé Eumeu Sène dafa am problème mu jàppale bokk na ci la ko gën a xañ combat ak Eumeu Sène comprendre man foofu laa ko wax mais bi ma ko waxee nag li tax nag man ma bës ci bomb dama gis booy yi suq yu ndaw yi génn attaqué ma moo tax man tey ma gën a yëngal après Balla Gaye 2 ne non ñooñu duñu ay mbër ma yombal ko ne ko man du ma mbër ma yombal ko loo waaye man nag fi laay tax di wax li may wax loolu mooy problème bi quoi vraiment. mais fi mu toll nii lan nga jàppoon ne mooy gën a tax ñu mën a gën a déggoowaat wala juboo bi leen defloo démb mu gën a dëgg. waaw dama la ko jox si benn exemple laa dëgër dëgg géej dëgg nit gën na ko dëkk nekk champion géej amut guy géej la dëgg nit mënu ko gën a nekk champion géej waay Balla Gaye 2 ak laa dëgër bi ma gisee ñu def seen vidéo bu nekk montagne biñu ma laaj interview dama ne 100% amagul loolu dañoo wane benn image kenn ku ne pour mu rafet nii mais 100% du lu ñu wax léegi Père Diaw da nga ko mën a génne géej waay Père Diaw yoruma numéro di siquma moom dara Père Mbaw da nga ko mën a génne géej waay ñooñu mën nañoo taxawal 100% géej waay sans autant kenn di ko yëg ñoom wallaay la si barke leeru alxuraan Père Diaw mbaa xam ne taal na otom ay yoon ñëw sama kër pour di wax ak man billaahi wallaay la si yoruma numéro barke alxuraanu karim taal naa otom ñëw sama kër waxaat ak man kon man yooyu noonu la ñu doon wax ak yow vidéo yi ngay génn di def wala non man moom kenn du man li ma wax sentir laay wax bu la neexee nga jël bu neex nga man maa jël ça intéresse pas man li ma sentir laay wax ku mu déranger fali laay alhamdu ku mu neex nga apprécier mënuma lire commentaire du ma seetaan sama bopp yàlla dimbalee na ma loolu sama yaay man lay seetaan TikTok jeex na amaatuma ci problème waaw man li ma wax laay wax su jeexee seekutal la nga wax Serigne Touba xam ne du ma seetaan sax aw ma jotam sax vraiment. mais dafa mel ni booloo bi waa Parcelles booloo dafa mel ni moo influencé ñëpp ba ñëpp bëgg a booloo mais Guédiawaye problème bi mooy moment bii nii dafa mel ni kenn àndut ak sa moom kii dafa jaar nii kii jaar nii. mais bokkut 100% dañoo dëggu bu Parcelles vraiment loo wax ñoo ngi seen 100% dafa dëggu dafa honnête surtout bu Yaraax wallahi la lazim ñooñu moom wallahi la lazim xam nga le problème bi ki leen jiite moo mel noonu mooy Modou Lo xam nga tey nit Balla Gaye 2 comme li ma ko wax si ngir dafa rëy. dafa rëy moom day bëgg affaire kilifteef moom dëgg la yàlla moom la teg géej waaye loolu d'accord nañ ko mais gis nga ay gone sax boo leen yar da ngay wàcce sa bopp ba tolloo ak ñoom soo bëggee seen ànd ak ñoom neex mais bul aj niveau bi aj baar bi da ngay wàcc xam ne adduna yàllaa ko moom wa fi samay risqukum wa ma tu'adun doon loolu faaw nga gëm ko mais tey boo bëggee ne géej waaye 100% mu ngi fi laa dëgër de géej waaye la nekk am na combat lu mel ni combat capital combat Ada Fass te dañ koy ñaan dafa war a daan avec la manière comprendre ma la wax mais tey da ngay toog ba si affaire da ngay xam ne 100% bi mënugul nekk 100% dëgguwul quoi wallaay la sim amut Youssou Ndour ak fii sa Balla ay nit ay doomu day la nit gënu leen mais waruñu leen a jubóole ci détail yooyu noonu Ouzin man su ma xuloo ak Fatma Dia wala ma xuloo ak Serigne yaa ngi dégg soo ci def lu baax su la si ñoree da ngay wax 5 tonnes ah waaye sa waay man de dégg naa ngay kii ni naa nga lan moo waral leen ma ne la man de lii ak lii moo ma métti nga ne ma non mais da ngay comprendre Fatma jigéen la boo ko comprendre après da ngeen naaj xam nangam quoi nga Fatma ne ko booy 5 tonnes sa frère la adduna yàlla ko am na yoo xam ne bu ko ci topp kërëb ak kërëb léegi après xam nga ñu toog nga ñëw ñu toog nga ne ah booy ñu toog reer amee xam nga loolu day neex quoi da nga xam ne lii lu naturel la quoi mais am na loo xam ne doo ko def pour bëgg vie wala bëgg ay maa def nangam mooy li ma wax journaliste yu bëri léegi am nekkuñu niveau ay journaliste ay créé man lañ dañuy jékki-jékki xam ma yor benn affaire nit ñi xam leen si ñu takk rajo yi naan maa ko créé waxtaan naa ci du loolu loolu niveau bi dépassé man mii du ma journaliste mais ñoom maa leen gën a qualifié wallahi lancim ñi créé loolu barke alxuraan billaahi barke alxuraan ndax man jàng naa alxuraan xam naa li may def billaahi réew mi sax boo ma ko dénkoon ma doxal ko sans faute ci baatit ci saayir barke alxuraan Guédiawaye laa la bu ñu ma joxoon bopp ma def leen 100% dëgg et puis dire wax naa ko laa dëgër 2 wax naa ko jogay wax naa ko guy gi barke alxuraan suñ ma mayoon 1 mois ferme ma taxaw 100% Guédiawaye boo xam télé du tàkk barke alxuraan. mais lan nga ciy xaar. dama ciy xaar mooy fii kenn ko ne fi nga nekk rek 100% bi dafa war a ñëw loolu la ñuy xaar 100% boo amee guy gi day yokk jomam ci entraînement laa dëgër 2 day yokk puissance jomam ci entraînement ku ci mel ni jogay dina bàyyi xel lu bari tey exemple. Franc man mënu ma ci moom lu bari lu ne laa ko yekk mais tey même bu feebaroon day entraîné Parcelles ndax xamul tax looloo tax saa yu ñëwee combat day wane lu leer ndax Parcelles loolu la ñu gëm soo asséwul entraînement farfos da ngay ñëw ndax xam lu bari ki leen jiite moo lay wan jom jooju noonu mooy Modou Lo ku ci mel ni tey ay ñoom Papa Sow nangam yow man xuloo Franc ak Papa Sow après laa ko yëg man musuma ko xam loolu mooy nit faaw nga am nuñ koy waxee vie privée faaw nga am ko vie privée waaw faaw nga am ko quoi. Fatma nee na démb bi coow li amee lu tax woote woo. Fatma Dia ay lu tax woote woo. waaw bëgg nga jàmm. ba mu toll la noonu ba coow la amee lu tax woote. non man moom yoruma numéro Bécaye Mbaye wallaahi yoruma numéro Modou Mbaye yoroon naa numéro mais supprimé naa ko yoruma moom vraiment yoruma moo seet dara yoruma wax dëgg yàlla yoruma bu ma ko yoroon naa woote comme ñëpp jotuma ak ñoom dara nag maa am envie sama téléphone am yoruma numéro Modou Mbaye jàmm laa leen yéen nag siquma ak ñoom dara lu négatif su ma ko yoroon nag damay woote comme ñoom su ma ko yoroon.
non jub naa xam nga tax man awma ci problème. xam nga tax awma ci problème man Sa Thiès benn yoon laa ma sa taxaw moom ku dee ak sa bàmmeel. te booba man ak makat ñoo ànd ma yor moto mu taxaw golf ay guddi yi ma romb ko après mu ne 5000 sax la ma doon woowe 5000 ndax ba muy bëri ama seen dama ne ko 5000 moo tax ñu daan la ñu taxaw noonu di waxtaan mu am yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy waxtaan comprendre mbaa xam ne Balla Gaye dama daa jàpp ay defetam di ko isati Sa Thiès moo tax isati du ma ko barke Mohamed booba xuloo moom boo xasee xuloo moom lu ñaaw loo xam wax ko damay jël booy ñaa bi laa njëkk a isati yenn saa yi xuntul ak isat liir ko ma xam ne xolo ma ngi dee ma tekki ama seet bi mu ko daane wër ko ndomba tekki beneen ama seet bi mu ko caxabale tekki isaa puy bi tekki defetam yëpp Bombardier bi mu ko dóore moom bi mu def ni tee ndigal yëpp ma boole isati Sa Thiès vocal ma ne ma 5 tonnes yi ngay def ni du àdduna Balla Gaye sax fere nangam waxu nit ma bàyyi isati joge ci ay defetam comprendre loolu mooy honnête Sa Thiès jour bi ñu toogee li ma wax barke alxuraanu karim du ma si wax du ma wax si loolu noonu mais dama ne la nit gënu ko te ku bëgg Balla Gaye dee la barke alxuraan ku ko yéene la nag ku dee ak sa bàmmeel wallaahi la nga sim man Sa Thiès joxuma fukki dërëm ëppalewu ma de Sa Thiès amul kër amul oto te man yàlla suñu borom mu ngi may suturaal comprendre ma la kon tey man li ma gëm mooy man jubóo bi dama ci ànd mais dama ci ànd naa ji li ma ci neexul mooy fi ñu ko defee lii bi ñu ko defee ak ni ñu ko defee yow looloo la neexul mais man loolu ma gënal ndax xam daw ma ci problème man jógee musuma ko wax lu négatif si Balla Gaye si kii Sa Thiès Sa Thiès musuma ko wax lu négatif si Balla Gaye kon man barki alxuraanul karim laa dox tey su leen neexoon ñoom ñu toog ñëw ndogo ma ambiance ak ñëpp man awuma kenn problème su ma amoon nit problème ngeen jël As Ndiaye bi ma demee damaa ñëw def li ma neex sans dire man problème mu dëgg laa am awuma problème ak kenn ku ma bañ yaa xam ça n'intéresse pas pour toi waaw non waxal Serigne la waxal ak ma dégg. ba léegi géej waaye dañoo toll pour defar. waaw Lamine Golo la géej ku leen di xamoon ñoom ñaar xam ne gëjoon ñu wax ay at. tey ñoom ñaar aussi tamit jubóo mu mel ni kon géej waaye moment bi ñu toll nii 100% bu ñu waxoon 200% mi ngi commencé waat ñëwaat biir géej waaye. waaw géej waaye moom ñoo teggi nattu xuloo bi ñuy wax moom ñoom ci moom la baaxee moom. Balla Gaye de moom semaine bi moom natt bi moom da koo teggi 100% moom natt fi moo tax ndeysaan da koy xool xam ne sax daa kanam yërëm dalum kanam bi daa dem ba dem xam nga mooy loolu dama ne la tey combat géej dañoo am ay combat capital ay combat yoo xam ne dañu ko war a gagner avec la manière ak ndam ak philosophie yaa ngi dégg Lamine Golo kursu la géejawaay la dëkk mënoo ko génne géejawaay barke alxuraan te Lamine Golo ko baax la de barke Muhammad lekku ma fukki dërëmu malem mais barke leeru alxuraan nit gënu ko man du ma ne nit yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko mais Lamine Golo barke alxuraanu karim fekk naa la mu guddeel koo xam ne fekk fa ñooñu ma la xam ni fekkiwu leen fa ñoom gis naa mu ñëw guddeel ku ci mel Youssou Ndour fekk naa kilifa gu mag Lamine Golo tekki bakkanam ne da nga koy jàppale far force Sa Thiès gis naa Lamine Golo defal ko loolu gis naa mu defal ko fils de Balla barke Muhammadu Rasulullah kon tey ñooñu faaw ñu leen di dellu honneur boobu léegi Lamine Golo loolu mu def ki suuf te mbër yooyu yëgun ko suñ ko defee ko naqare bu ko neexee zelo si amul problème kon tey faaw tey xam nga la solo ci doomu aadama da ngay am reconnaissance ci doomu aadama man boo gisee man li tax nu maa bëri xarit fréquenté ma kenn man noonu laa mel man damay bëgg tey man su may jëflante ak Ousseyn bis bu ñuy jëflante dina xam ne kii ku am fulla ku am fayda jógay bi ñu jëflante nii da nga xam ne moom après moom uniquement bu toogee sax day xam ne kii daa am fulla ci boppam Ama Baldé bi ma wooyee mu ne ma sa nijaay laa sana dama ne ko sëñ bi ay waxu nijaay yooyu nañ ko teg fee man bari naa ay kër góor gu ne am naa ko soo dugalee sama nijaay sama nijaay dama lay boole góor gee waaye boo ma fay lu ma jaral ma demal si ko man noonu laa gëm dama lay wax li nekk buñ ci ànd ñu ànd ci buñ ci des ginnaaw ñu dem mais géej waaye amul 100% dañ fi war a def buñ waxantee dëgg gouvernement bi dañu war a tas spécial dañ koy tas gouvernement bi moom dañ ko war a tas xuntulaak dañuy dindi président gi mu doon ñu changé ko teg fële jógee premier ministre gi dañ koy dindi comprendre ma la ndigal ak macca muy communication ñu bàyyi li ñu dàq seen affaire yi loolu dañ koy defaraat da koo laaj tas gouvernement spécial dañ ko war a tas géej waaye lañu war a tas waaw kay foofu lañ ko war a tas bu baax defaraat ko foofu la toll 105 tonnes gi da nga leen jël jox leen communication boo xamante ni nit dootul waxu géejawaay du leen naqari barke alxuraanu karim barke Seydina Mohamed bu amee man 5 tonnes dama par personnel képp kuy bëri mbërëm géejawaay dinaa la wax loo xam te di dama jaral ma teg sama bakkan ma yàq sa àdduna barke Muhammadu Rasulullah te damay def le tout pour nga daan barke alxuraan non man lu may amee géejawaay ñoom laa bëgg aw maa ñoom problème bi ma mooy ñoom fi ñu téye fa laa téye mooy man tey Sa Thiès Balla Gaye 2 bu ñu juboo daf may neex ndax aw ma Sa Thiès joxuma lekk Balla Gaye joxuma lekk man business laa seq ak ñoom comprendre kon suñ juboo man suba ci ànd man hypocrite la kon man loolu daf maa neex bëgg naa ko mais lii bi ñu ko def moom a neexul Sa Thiès boo ko xoolee nga xam ne ki am na lu mu bëgg a wax mais daf koo téye uniquement mënu koo génne même jogay loolu fi ñu demee ba ci fin bi dégg naa Sa Thiès ne am nañu ay kilifa nañu woo ñu daaj ñu waxtaanal sa waay man Sa Thiès toog nañ xam naa ko Jogay man xam naa ne tamit dafa rëy te am moom xam naa ne moom Jogay moom affaire kilifteef da koo nekk ci àdduna am da ngay xoolee xam ne kii daa bëgg affaire kilifteef moom da ngay xool quoi waaw. léegi Pawlish Mbaye yaakaar naa ne tamit bëgg dem Ousseyn ku nekk xam ne ni
plateau Albourakh ñu invité woon Balla Gaye ñëw na fa yaakaar na am question bi nga xamante ni posé na ko mais dafa question boobu dafa déranger ki nga xamante ni damay jaas digg dafa déranger ki nga xamante ni mooy suñu papa suñu doyen Père Ray mu am ay polémique yi nga xamante ni jot na fa am bàyyi kàddu yu xaw nga yoo nga xamante ni mën nañuy jàpp ni sax waroon na fa ñàkk tey noo ko dundee en tant que giskatu làmb en tant que kuy chronique si làmb nan nga gisee loolu. waaw mooy dama la wax làmb ñi ñu war a favoriser duñ leen favoriser dañuy fekk ñoo xamante ni apporter luñ làmb dara defuñ ci làmb tous tey ñoom seen marketing bopp lañ yor ñu leen di jël di leen tey ku ci mel ni Xaadim Samb kilifa la mais lan ngay jëlee genre comédien nga xam ne tëjuñu fenn nga ñëw boole leen ci plateau xam nga tey nañu waxante dëgg Albourakh site boo xamante ni làmb mu ngi doxal làmb ñu ngi tëgg ay événement yu mag mais am na yoo xam bu ñu xool seen vie wala dara di créer ay genre ay yoo xam ne yooyu baaxul sax Xaadim Samb tey boo ko bëggoon invité tey man naa essayé nañu waxante dëgg man soo may invité plateau boole ma ak ñooñu barke alxuraan du ma dem ñooñu Pawlish Mbaye ak ay Ousseyn ñooñu du ma dem dara non dafa am loo xam ne làmb hors làmb la lu dul hors làmb tey Xaadim Samb kilifa la Balla Gaye 2 tey jour bi ñu koy invité jour boobu ñëpp a ko doon xaar wuruñu woon loolu amu foon place mais Pawlish dafa xam làmb waaye xamul dara buy ma sawaay bu ñu wax buy ma xam nga tey loolu moo neex làmb exemple 5 tonnes jékki-jékki da wax rek nga ne moo daa xam ci loolu man sax foofu laa bu ñu fa invité woon sax nekkul sama place même man damaa par personnel suñu ma invité woon jour boobu noonu nekkul sama place dafa am yoo xam ne du àddul quoi kooku dañ koy bàyyi mu nekk ci li mu war a ne waa làmb doxal mais làmb léegi dañuy làmb